ziar. delloo ziar. taalibe Serigne Babacar Sy. rabbi yàlla wa an. dégg naa ku bëgg sëñ Babacar. ba mu jeex. ah. bilaay moom rek lañ am. lan mooy sa relation ak Serigne Babacar. lim ma defal bu ma koy wax fii ba suba du jeex kooku dana woon bu rusul woon bàyyam koo woo mu wuyu la waaye man damay wuyu. loolu la yàlla dogal damay wuyu de. la ilaha illallah. bilaay wallaay. nee naa la lu waaye am jëlal te ba ma ak Serigne Babacar Sy. bàyyi la ak borom bone carré bi. borom bone carré bi moo ma def ni ma mel kooku moo tax àdduna bëgg ma moo tax lu ma jaay mu jar nee naa la lu waaye am jëlal Serigne Babacar Sy rek doy na ma doy nañu añ doy nañu reer doy nañu ndékki. allahu akbar. Serigne Babacar ngay topp. moom rek laay topp. moom rek laay topp. topp ma keneen Serigne Babacar Sy rek laay topp. waaw yow yaay kan yow yaay kan. man maay Fatima mu Serigne Babacar Sy man nee naa la lu ma waay ndax ci Serigne Babacar Sy dama koy jël. Ari Boy mi seet sambay naa. kooku rek laa bëgg sigi faagay demba mi ci jawaar kooku laa doyloo bakk rek dara maan kooku man mii maay géwélam. allahu akbar. tooroo de pire laa waaye kooku dama koy tagg ndax moo ma defar. sa mbaax gi may déggee Ndakaaru mu jaar Thiès ñëw Njaasaan tabbit yaan kër bàcc gi nooy def ba ma xam ko. ah nit ñee ko wax de ndax nit ñi moom defe naa ne kenn mënatu leen a ndax fi réew mi toll ndax nit ñi kenn moomu leen baaxal rek oyof boo baaxee oyof moom ñëpp loolu mooy àdduna méttiwul te yàggul na rafet rek. lu waral géel yi topp la. géwél yi moom damaa yàgg ak ñoom surtout waa kër maam ndox yi ku ci mel ni Aïda Kane Fama Faye ñooñu samay nit lañ ñooñu dama leen a bëgg ndax ñooñu nee naa leen yéen ci jiwu ju baax ji ngeen bokk ay laal yokku ngeen waa kër maam ndox ku ànd ak ñoom yokku man de ba ma dalee ànd ak ñoom ba léegi awma ci tànki ginnaaw tànki kanam rek. waa kër maam ndox ñooy sa xarit ngay wax ak Ndox TV. may wax ak Ndox TV nee naa leen yéen laal yokku ngeen ku ànd ak yéen day yokk ku bëgg a dem na ànd ak yéen. ay waay géer ñi jéem leen a mel ni kii moo baax. bilaay barki yonent bu géer ñëpp meloon ni yow géwél yi tekki nañ. yéen a baax rek. kenn du yéen. lan ngay wax ci bàcc. bàcc moom dañ koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla bàyyi ko ba mu eggale mbébétam ci Alaaji Malick ndax tey lii mu def ni yombul dajale nit ñi ndax fii am na kër yoo xam ne tey boo fa ubbee doo fa fekk sax 10 personnes yu man ku ci nekk dangaa bàyyi sa dal jóge fu ne ñëw dalal ko ndax lan baaxam ak wàcce boppam kenn du moom ma jombaaca dañ koy ñaanal yàlla yokk ko yàlla lafal ko cat ñun cat rek lañ koy ñaanal yàlla musa ko ci cat. est-ce que sa xel nga ci lii bàcc def jënd ñaari 600 mètres carrés xaw ma 1200 mètres carrés ay jumelles tabax ko est-ce que sa xel nga ci bis jot nga tabax kër gu rëy bu nga ma jotee nit ñi ñëw fekk. loolu samay rêve la bokk man 2000 mètres carrés laa fi bëgg. ah. ci kàttanu yàlla te dis naa ko borom bone carré bi ndax bàcc dong bëggul lu baax Alaaji Malick teen la tànk taxu koo jeexal kenn du moom. musuma dégg wax nga ne Alaaji Malick. teen la tànk taxu koo jeexal koo koy borom gaaya yàlla na nu ko yàlla fayal. moom rek la ñuy topp ak li mu jur ak njabootam ñoom rek lañ bëgg. man de lu ma ci waay naxee ma jël. moom Alaaji Malick. barke yonent bi ñun ay taalibe Cheikh lañ ñun topp ñu lu dul Cheikh ndax dañoo jël suñu lépp jébbal ko Cheikh ñun bi ñuy am 22 ans laa dem ziyaare ji Cheikh ziyaare naa ko juróom-ñetti yoon. te ñaan naa yàlla balaa déwén ma dem ziyaare ji maamam rasulilah sallallahu alayhi wa sallam. yow de barke alxuraan taalibe Alaaji Malick. pire xam nga ku dem ziyaare ji Cheikh juróom-ñetti yoon xam nga ni kon yow sa lépp Cheikh nga ko jébbal bi may am 22 ans laa ziyaare ji Cheikh sama lépp Cheikh la. yow am na secret boo am ci Alaaji Malick di ko nëbb yow am na secret boo am ci Serigne Babacar Sy di ko nëbb wax na ko. ah secret bi moom ku ne xam na ne góor yàlla yi sang góor yàlla yi ma nga fees
ku dem foofu la géeju nàndal bi kooku day def ci yow loo xam ne sa xol day toj yàlla rek ngay topp ak yonent bi. yow xale yu jigéen yi toog seen kër jàpp ni seen jëkkër yi rek leen war a yor en tant que jigéen ak ni nga amee jom. jigéen warul xaar góor fi réew mi toll li jigéen mën li góor mën jigéen war na koo mën jigéen dafa war a takk sërëm nangoo ñefe am jom as góor du tàllal loxo du ñaan du basé wu ci nit du xeeb boppam nit du xeeb li ko yàlla may nit da ngay gëm sa bopp li koo liggéey am jom loolu mooy jigéen parce que suñu maam yi loolu lañ ñu fi bàyyil te ñun ci loolu lañ war a topp man de bokk ci loolu laay topp liggéey rek. Fatima nga loolu ngay topp. liggéey rek laay topp. ana sëñ bi. sëñ bi ñaanal xëy na dina ñëw ci kanam. damaa bëgg mu wóor damaa bëgg ñu dogu man ak yow ci barke Serigne Babacar Sy bu déwénee booy ñëw fii ànd ak sëñ bi. loolu de bëgg naa ko ci kàttanu Yàlla. Fatima xanaa da ngay dàqee. dàqu ma kenn. Fatima bàyyi li ngay def. dinaay dàqu ma. Fatima bàyyi li ngay def. daa ñëwagul rek waaye dina ñëw. yal na la borom bone kaare bi ñoddil ki nga soxla ki nga bëgg mu teg sa te mu doon taalibe Cheikh nag. dëgg taalibe Cheikh rek laa bëgg yàlla ma ko yàlla defal. loolu ngay wër. moom rek laay wër. dinaa ne del fukki taalibe Cheikh nga xool ci ki la neex nga jël ko. incha allah. maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. ñu ngi lay gërëm bu baax Mame Ndokh TV jërëjëf merci beaucoup.